asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nekk ci biir ëtt bi ak mbokk nag luñ ci wax am luñ bàyyi lu diis la lu yaatu la alalu suñ borom la jëfi suñ borom la. Cheikh Ahmad Bamba it wax na ci lépp donte xamuñ lépp ba mën a wax lépp. mbokk nu ñuy gën a jëmee kanam ci àddina day gën a ñàkk tekki dara, day gën a naax saay, ndax nit ñi kenn talatul kenn, ku nekk sa bakkan nga tal. ba tax na sàgganee ko lu yomb la, te sun borom fonk na ko fonk goo xam ne dafa waxoon ne fa bi izzati wa jalaali la azidanna man wasalak wala aqta'anna man qata'ak. yàlla waxoon na giñ, yàlla dafa giñ fa bi izzati wa jalaali, giñ naa ci sama kàttan ak sama màgg. mbokk la doon waxal, yàlla moo doon wax ak mbokk bi mu ko sàkkee. daf ne ko wàccel ci kaw suuf, mbokk ne ko du ma wàcc, damay bañ ku ma dagg. yàlla ne ko xanaa bëggoo ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko. ma defal ko muy ak garanti. mu ne ko axakay, mu ne ko bëgg naa ko. yàlla ne ko kon wàccal mu wàcc. yàlla giñ, te giñu gi yàlla war naa foor, war naa rëy. mu ne fa bi izzati wa jalaali la azidanna man wasalak wala aqta'anna man qata'ak. giñ naa ci sama màgg gi ak sama teddngal, ku la jokk yow mbokk, ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko. képp ku bokk ak nit di wax luy tax mbokk gi rafet, di jëf luy tax mbokk gi rafet, doo dugg ci lenn luy tax mbokk gi dagg, doo ko wax, doo ko jëf, loolu ku ko def sunu borom nee na ma jokk la. képp kuy wax luy yàq mbokk, kuy def luy yàq mbokk, yàlla nee na mbokk gi boo ko yàqee ma yàq la. te lu yàlla yàqu kenn dootu ko defar. kon nga gis ne mbokk lu rëy la. mu bokk ci rëy gi nga xam ni mbokk rëy na ko, mooy dafa bokk ci yi nga xam ne ku dagg mbokk li la ci mën a fekk. xam nga sun borom jokk la yónnentab yàlla yi ak wëlli yàlla yi nga xam ne li gën ci di yàlla bind, ñoo gën a jege yàlla, gën a xam yàlla, yàlla gën leen bëgg ci ay jaamam. ñooña liñ gën a bëgg ci yàlla mooy jokkoo ak yàlla, jokkuk yàlla. ndax jaam bi kat digganteem ak boromam bu daggee dara desatu ci. ndax kilifa gi moom boo jubootut ak moom dootul soxla sa dara. ak kilifa gi boo jubootut ak moom dootul soxla sa dara. ba tax na lum la santoon boo ko defee, jéppi gim lay jéppi moo tax dootul xool sa jëf, ndax daf laa jéppi. boo jubóog moom loo jëf lum tuuti tuuti, wala nga àgg ci bañoon jëf, def gim lay def ci xolam dana tax mu jéggal la nga waroon def te defoo ko, mbaa la nga def te bariwul, mbaa la nga def te juum ca. te nga gis ne maqaama boobu nga xam ne nitu yàlla yi moom lañu am, njëkkee ci yonent yi, yàlla ñu ko dig ci ak mbokk. cër boobu yàlla dig nañu ko ci ak mbokk, ndax wax na ne la azidanna man wasalaka. kon loolu lu ko gën a rëy amut. ku dagg mbokk nag ni la sunu borom di daggee daf caa bokk. mooy jëf yu baax yi nga xam ni, jëf yu bon yi nga xam ne nit daf koy def, yu bari sunu borom di ko xaare ba ëllëg yawmal qiyaam mu door ko fay. jëf yu bon yooyu yu bari sunu borom daf koy xaar ba ëllëg yawmal qiyaam mu door ko fay. mën nga ne mboolem jëf yu bon yi, bam des ko dagg ak mbokk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko,
képp koo xam ne dagg na ak mbokk sun borom du la xaaree yowmal xiyaam ngir mbugal la, ci àddina la lay mbugalee. moo tax mbokk lu koy dagg wóorut, wax dana ko dagg, jëf dana ko dagg. ñaareel bokk na ci li nga xam ne dagg mbokk daf koy def, yàq ak mbokk, mooy kenn du yàq ak mbokk di dagg ak mbokk di am mujj gu rafet, du am. dafa bokk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ak mbokk ku ko dagg mujj gu ñaaw ngay am. bokk na ci li nga xam ne dagg ak mbokk daf koy def mooy gàtt fan, ndax ñaar nit daf koo bëgg ca xadis ba mu wax ko, mooy gudd fan ak bëgg wërsëg. te képp ku dagg mbokk ci ñi gën a gàtt fan ngay bokk. képp koo xam ne da ngay dagg ak mbokk sa wërsëg du yaatu. bokk na ci li nga xam ni dagg ak mbokk dana ko def, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne qaatixu rahimi laa yadxulul janna, kuy dagg ak mbokk yonent bi nee na kooku du dugg biir aljanna. kuy dagg ak mbokk kooku du dugg biir aljanna. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na wax saxaaba yi ne leen, xanaa duma leen wax lu gën julli, gën koor, gën saraxe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na ko wax saxaaba yi, xanaa duma leen wax lu gën julli, gën koor, gën ak saraxe. te ku nekk xam na ne julli mooy kenoog diine ji, ba àgg nañ ci ba ni ku ko bàyyi ab yéefar nga. te ndekete am na lu ko gën, te mooy jokk mbokk. ku nekk xam na ne koor rëy na lool ci ponk lislaam yi la bokk, ndax day tax a ragal yàlla. te ragal yàlla day dugal nit biir aljanna te di ko jegeloo borom bi. te ndekete am na lu ko gën, te ndekete mooy jokk mbokk. ku nekk xam na ne saraxe day fay merub cun sun borom, yàlla di ci fomp ay bàkkaar, di yëkkatee nit ki ay daraja, di ko musal ci ay ñaawteef. ñeenti junney daraja la koy yëkkati bu saraxee, musal ko ci ñeenti junney ñaawteef. donte sarax ba daa jaar ci mbindaan, jaaraat ci loxo mbindaan, jaaraat ci loxo mbindaan, ñoom ñëpp la yàlla bindal loolu. te yonent bi nee na am na lu ko gën. mu mel ni dañu ko laaj lu ko gën, mu ne defar diggante bu yàqu, mooy jokk mbokk. jokk ak diggante, defar ak diggante rafet na rafet gu toll ne rëy na rëy goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab bés ca Quba am na ñuy dégg masjidu Quba, jàkk jooju nekk Quba, ab wutee am na fa ba ñuy lorante. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg dem di ko defari ji diggante ba ak ñeneen, de nekk ca ba bay bëgg a faat julli ngir defar ak mbokk. ndax waxtu wi daa jot, saxaaba yi gisuñu ko. ñu jiital Seydina Abubakar ba mu tàmbali, yonent bi door a yegsi, te dara yóbbewu ko lu dul defar ak mbokk. ndax daa bokk ci yi nga xam ni képp koo xam ne da nga yëg ak mbokk gu yàqu ku ko yëg te defoo ca, waxoo ca ngir luy defar mbokk ga, ngir lu koy defar, boo fekk jee suñu borom mu duma la. képp ku yëg ak mbokk gu yàqu nga war caa wax, waxoo ca, war caa def, defoo ca, mën caa wax, waxoo ca, mën caa def, defoo ca, boo ñëwee ci suñu borom mu duma la. ba tax na lislaam fen daf cee xaraam. fen dafa xaraam, waaye daa am fen gu dagan ak fen gu war, ak fen gu ñu sib, ak fen gu ñu sopp, ak fen gu xaraam. fen gi nga xam ni dañ koo sopp mooy ci wàllu xare, bu julli ñi doon xeex ak yéefar yi, fen gu toll ne
dana tax yéefar yi moytu jullit ñi ba duñ dajeek ñoom mbaa ñu daw leen, fen googu dañ koo sopp mandub la. am na fen goo xam ne waajib la, mooy daa war, mooy fen ngir sàmm sa alal mbaa jullit bu ñuy nangu alalam, ñu mel ni ay agresseur nar koo rey ci alal, nga ñëw yaa ko moom mu wóor la ne moo ko moom, te bu waxee ne moo ko moom ñu rey ko, nga ñëw ne déedéet moomu ko de, wala moom mu ne déedéet moomu ma ko de, ngir ñoŋeel ak deretam, wax nañ ne waajib la. am na fen goo xam ne makruux la, dees ko sip, mooy fen ngir bégal sa jabar, dik ko oto, maanaam wax ko ne ko ba ma toggalee ceeb bu neex ma jëndal la 4x4, waaw boo ma bégalee ci guddi gi maa la yoreel suba jasneer, te mën naa am sax amoo ko. waaye xeetu xibaaraat yu mel noonu nga xam ni day tax soxna si gën a sawar ci mbir mi, donte sax mën naa xam ne sax da nga koy nax, yow xam nga ne da nga koy nax, waaye bëgg juboo, maanaam yilla ji mooy bëgg goo bëgg seen diggante neex ngeen juboo, donte moom xam na ne boo ko deful du ko wàññi dara, du la ci toppee dara. wala sa doom nga ni ko muy jooy, nga ni ko boo noppee ma may la tàngal, te fekk na yoroo tàngal, boutique ba sori na fi. bul mel ni imaamu Buxaari yi nag mi nga xam ne daa demoon di soloojo ñi nga xam ne xam nañ xadis, bi muy dajale téeréem bi bañ tegtal ko benn waay bu xam ay xadis, mu ñëw fekk waa ji di may jur bi mu lekk, bëy wala fasam yu nuy mel, tàllal ko ndab li, fekk na ndab li amul dara, ngir bëgg a jàpp jur gi. imaamu Buxaari tombee loola, ba mu ko tombee gis waa ji jàpp jur bi te joxu ko dara, ci la wëñee ko moom ne waa ji matu ko borom xam-xam, kii mënta dañ ci xaddiis ndax nekkul nit ku maandu. bokk na ci fen goo xam ne mu baax la, fenuk mu baax mooy lu ñu sopp, mooy fen ngir defar ab diggante, fen ngir defar ab diggante bu yàqu. mu wóor la ni ñaar ñi seen diggante yàqu na, nga xam ko, nga ñëw ne diw bañu la de, waxal na la keroog lu baax, defal na la lu baax, mbaa mu ngi la jëndal yére yow la koy waaje, yu mel noonu nga xam ne boo ko waxee rek waajee dana bég ci kii ba tax mu woo ko téléphone mbaa mu yàkkamti koo gis. fen googu fen gu ñu sopp la. fen gu xaraam nag mooy fen goo xam ne dees ko def ci lu dul benn àqi sharia, fen goo xam ne def nañ ko ci lu dul benn àqi sharia, loolu mooy fen gu xaraam. kon nga gis ne kon lépp luy defar ak mbokk am na solo, ndax mbokk gu yàqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day wate. mbokk gu yàqu day wate, maanaam lan lay wat? day wat diina. mbokk gu yàqu day wat diina. lu baax loo mën a def te mbokkoo gi rafetul, doxoo ko, waxoo lu koy defar, loola boo ko defee it sunu borom amu ci soxla. kon luy sàmm ak mbokk dafay lu am solo. bokk na ci liñ jàngale ne nisfu shahbaan mooy bu weeru koor desee fukki fan ak juróom, muy ci baraxlu. nisfu shahbaan yàlla da ciy jéggal mbooleem ku mës a def bàkkaar, da la ciy jéggal ba mu des ñaar, mooy bokkaalekat bu tuubul ak ku dagg mbokk. képp ku yi dagg sa mbokk, sa digganteeg sa mbokk, waxtu woowu bu jotee ci nisfu shahbaan mbaa ngay bokkaale yàlla dana jéggal ñëpp ba mu des yow. mbokkoo foor na goo xam ne foor gu toll ne ñaari jullit ñuy woote woon ay jullit lañ, woote woon dañ bokk, bu ñu tongoo lu ëpp ñetti fan
luñ defati ci seen dund bàkkaar la. ñaari nit yu tongoo lu ëpp ñetti fan luñ defati ci seen dund bàkkaar la, yàlla mënatu koo gis. te it buntu àjjana yi nga xam dees koy ubbi altine gu ne ak alxamis gu ne balaa ñu koy tëj sun borom day wax ne xaar leen ba ñaar ñee juboo, ñaar ñee jotee, xaar leen ñu juboo balaa ngeen di tëj buntu àjjana yi chaque altine ak chaque alxamis. kon luy tee ci ku bëgg àjjana, kon luy tee nga fekk mboq gu yàqu nga defar ko, luy tee nga dégg mboq gu yàqu nga defar ko, ana lan moo la war a mën a pousser ba ngay yàq sa digganteeg ki nga bokkal deret. mbokk day képp koo xam ne danga koo sàmmul tey tiitaroo sa maam, jubóo ak sa rakk mbaa sa mag, jubóo ak sa doomu baay mbaa sa doomu nijaay, jubóo ak ñi nga bokkal ñëpp ba pare tey tiitaroo sa maam comme ñun ñiy tiitaroo Alsan Seen naan amul morom, Dégén Seen ñu ne amul morom, Cheikhu Seen ñu ne amul morom, Suleymaan Seen ak Maati Seen ñu ne amuñu morom. tiitaroo leen baax na waaye suñ diggante bu yàqoo matatul ñu di leen tiitaroo, ndax lépp lu ñu wax du dëgg ci ñun, mënatul nekk dëgg. ndax lu tax mooy alquran daf ñu wax ne ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida, min nafsin waxida. na ngeen ragal yàlla mi nga xam ni moo leen bindee min nafsin waxida, te ci benn bakkan la leen jëlee. ñun ñëpp ay mbokk lañ, jullit ñi ak ceddo yi ay mbokk lañ, tubaab yeeg nit ñu ñuul ñi ay mbokk lañ, africain yeeg asiatique yi ay mbokk lañ, li yàlla bind yëpp ay mbokk lañ, nit ñi ay mbokk lañ, ñëpp ay mbokk lañ. min nafsin waxida, nafsun waxida moo ñu jur te mooy aadama. mbokk gi nag daa am bu jege ak bu sori, am bu nëbbu ak bu feeñ, am mbokk guñ dox ak mbokk guñ doxul, waaye ñun ñëpp bokk. koo dajal ku ne bokk ak moom moo tax nga daj ak moom. moo tax Sëñ Tuubaa wax ne koo xam ku ne sa mbokk la. Sëñ Tuubaa nee na koo xam ku ne nee na sa mbokk la. nee na boo xamee la nga bokk ak moom nag nee na nekkatul sa mbokk rek yem ca, waaye sa bopp la. boo xamee la nga bokk ak moom nekkatul sa mbokk rek yem ca, waaye sa bopp la. balaa ñuy tënkee tënk bi ci waxu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu mbokk ak bañ muy gudd, dañ bëgg wax rek lislaam fokk gum fokk dundal mbokk. buñ demee ba ci góor gu ñu rey ci lislaam, atte bi ci lislaam mu àgg ci ñu war a joxe diya, mu àgg ci ñu war a joxe diya. diya mooy li tubaab di wax compensation, mooy ndàmpaay. ndax ku rey nit te tey ko ñu war laa rey, buñ jéggalee baax na, buñ laajee diya nan lay demee mooy góor buñ reyee góor téeméeri gëlëm ngeen di fay, téeméeri gëlëm ngeen di fay. te téeméeri gëlëm yooyu xam nga ñu koy fayam ci lislaam mooy juróom-ñaar téeméeri góor yoo xam ne ay mukallaf lañ, yoo xam ne dangaa bokk ak ñoom, tàmbalee ci yow mi nga xam ni yaa rey ki faatu. ñu xool ñi nga bokkal ndey ak baay, ñi nga bokkal ndey, ñi nga bokkal baay, ñi say baay bokkal baay, noonu lañ koy toppee ba dem ci sa maam, toppaat ko ba dem ci sa maamaatu maam, toppaat ko ba dem ci sa maamaatu maamaatu maam, ba ni ñuy sësee ci sa fukkeelu maam. waaw bu fekkee lislaam daa dogal lii mu demee nii, ndax kii jublu ci luy sàmm ak mbokk. juróom-ñaar téeméeri góoru mukallaf muy 700 hommes. waaw wax dëgg yàlla nu ko nit di gisee ci ay mbokkam. ku doxul ay mbokkam, toppatoowul mbokkam, seetiwul ay mbokkam, xamu leen, fullaalu leen, kon kooku nu muy dajalee juróom-ñaar téeméeri nit ñoo xam ne
ñooy cotiser pour ñu fay téeméeri gëlëm. mbokk daal ku ko bëgg a dundal nañ seet ñiñ ne ñoo fi am nañuy dimbale ñi ñàkk. mbooloo moo dem muy famille wala muy daayira ñu ngi jënd gëlëm ak a teg, di tabax ay kër ak a teg, di def ay noos, di def ay fête, wala ñu naan ña ngay def ay tour de famille, waaye boo sàgganee ci seen biir am nañu xiif te rus nañ koo wax, am ñu mar ndox muñ naan sax amuñu ko, am ñu feebar te amuñ luñ fajoo te ñu ngi seen biir te yëg nañ leen te kenn dimbalewu leen. kon nag yu bari yeeg gëlëm yu bari yeeg lan lay jëriñ? mbokkoo gi ñuy waxtaanee naan nañ bokk nañ bokk nañ bokk, kon lu muy jëriñ? loolee lu ñu bari lu ñuy wax sunuy mbokki taalibe yi nga xam ni bu màggal jotee ñu tëri gëlëm, bu cant jotee ñu tëri nag, ku nekk di dawal sa 4x4 te fekk na ay mbokki taalibe ngi fi yoo xam ne ñu ngi leen di génnee seen kër ndax amuñ luñ fayee luwaas. nam amee ca daayira ba nag noonu la amee ci nuñ koy waxee kii yu famille yi, groupe famille yépp nag. gis nga famille boo dem suñu borom def na ci seen biir benn borom alal mbaa ñaar, kooku ñuy tuddee borom alal ca ñoom li ko yàlla jox moomu ko, alalu famille am la ko jox bëgg mu séddale ko. bu ko séddalewul yàlla dana ko séddale, te bu ko séddale ba noppi ay duma la ko cay tegal. moo tax loo ci gis balaa ñoo dee ñàkk alal gi, mbaa buñ deeyee mu tas, nga dégg ne kër ga tàkk na, oto ba accidenté na, wala nguur gi nangu na alalam, mbaa banque ba naax saayal na ko. moomu ko woon yàllaa ko moomu def ko ko dénkoon te lam ko ca santoon defa ko ca. te ñu bari nag dañ mënee ak ci biti te mënewuñ ci biir. ñi leen jege ak ñiñ bokkal dañ leen fàtte def ci biti. ñu tënk ko nag buñ ko toppee du jeex, ndax bëggoon nañu wax ci ak njaalo li tax mu araam ci wàllu askan ak mbokk. li ñu taxoon jóg rek mooy wax ci sëriñ bi, waaye dañ ko doon laytaayalee li far gudd na. Cheikhul Khadim da daa wax ne liñ bokk deesu ko séddoo. daal di wax ne nag ak mbokk nag moom mooy koo xam ne kii sama mbokk la, balaa nga koo wax na fekk mu dajale yi. kii sama mbokk la balaa nga koo wax tam doon dëgg na fekk mu dajale yii. mooy boo gestoo gis ko, loo xewle gis ko, boo ko woowee gis ko, doo ko gëj a gis. balaa nga naan diw sama mbokk la, ñaareel bi mooy na nekk koo xam ne nangu naa lor boppam ngir yow nga jëriñu. ku la ko nangulul ku ne bu la nee sa mbokk la du sa mbokk. bokk na ci balaa nga naan diw sama mbokk la, na nekk koo xam ne bu la ñëpp yàqoon sa der, ñëpp beddi la, mu ñëw fat la, ñëpp yàq sa der, mu defaraat sa der ba mel ni sa der mosta yàqu. bokk na ci ak balaa nga naan diw sama mbokk la, na fekk muy nëbb say ñaawteef, ngir nit ñi bëgg la. ñaawteef bu mu dégg nga def mbaa mu gis ko bu mu ko tudd mukk, ndax bu fekkee bu ko tuddee nit ñi bañ la mbaa ñu xeeb la, bu mu ko tudd, nay tudd ci yow ci lu rafet. te yonent bi salaatu alayhi wa sallam nee na nit ñi ne dañuy gis pepp suuf bi nekk ci seen bëtu morom, te fekk na ñu ngi ab ëkk ci seen bët, ab taatu garab ci seen bët. mooy gis sikku nit ki de yomb na lool, diw de doxalul mbokk, diw de cotisé wul, waaye yow bul ko xool, defal la nga war a def. boo ko mënee joxe waaleel nga joxe waaleel ko, waaye diw seet si wu ma du ma ko seeti, diw waxut ak man du ma wax ak moom, diw joxuma du ma ko jox. loolu de du lislaam, te tey moo xew. mbokk na ci li Cheikh Ahmadou Bamba wax ci wàllu mbokk, nee na nit mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënu leen a ëpp. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nee na nit mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënu leen a ëpp. kàddu wala fa ngoog. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax na ne nit mën naa gën ay mbokkam waaye mënu leen a génn. nit mën naa gëni mbokkam waaye mënu leen a génn. loo am num mën a toll mënoo génn say mbokk,
loo ñàkk ba loo xeebu xeebu mënoo génn say mbokk. xoolal jëw ni mu rëyee, benn jëw moo gën a fort 36 njaalo 36 fois benn jëw moo ko gën a rëy. te alxuraan def nañu ay yuhib ahadukum an yakula laxma aqihi maytan fa karihtumuhu, moo ndax bëgg ngeen kenn ci yéen di lekk yàpp moromam. gis nga yàpp moromam, gis nga baatu moromam foofu aqihi la wax, mbokkam. mooy jëw sa mbokk, lekk sa yàpp morom. ndax kenn ci yéen bëgg na ko, fa karihtumuhu moo de sib ngeen ko de. waaw rek a ca topp, kenn bëggu ko. mais xam nga gis nga jëw ni mu bonee, te gis nga baatu aqihi la andi, mooy sa mbokk. moo tax kon ki la jëw bàkkaar bi lum rëy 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 tam nekk sa mbokk mënta génn mbokk gi, sa mbokk la ba tey. maanaam lislaam mënoon na ko beddi ni wax ne bokku leen dara, waaye sa mbokk mën na laa jëw. te jëw ni mu fooree, buñ demee ba sa mbokk di la jëw, kon mënoon nañ ko ñàkk bañ a tuddatee mbokk. waaye gis nga alxuraan nee na mbokk la ko tuddee. kon mbokk bàkkaar bu mu mën a def, musiba gu mu mën a def, mbokk la. kon mbokk lu mat a sàmm la. te nag Cheikh Amadou Bamba nee na mën-mëni àddina, nee na mëneeg say mbokk. mën-mënu àddina mooy mëneeg say mbokk. ku mëneewut ak say mbokk ci lu rafet, ci lu baax, di ko jokkoo ak di ko waxee ak di demlante, ku ko mënut mënagoo àddina, dañ la koy tooñee képp. kon nañu dimbale wante, ndax ku ñàkk mbokk néew doole. te nag lu waay def danga ko gis, ku ne sa bopp rek nga ne. Cheikhul Xadim daf ñu jàngal ci téere boobu ñuy wax silkul jawahir. benn waay bu demoon xare ji am lu mu gañe, xéewal yu bari, ñëw dox ba ci keppaar gu sedd ak ci taatu ndox, mu nekk fa di sangu, simmi yére ba. benn xale romb ko, gis yére bi, gisul kenn, waajang ca biir, mu gis yére bi yëkkati, mu am xaalis bu dul jeex, mu yëkkati dem yoonam. benn gumba guy palamtu di palamtu ba yegg sa ca ker ga, romb fa, jaar fa. borom yére ba doon sangu génn ci ndox mi, ñëw gisul yére bi, mu topp silmaxa bi ne ko jox ma sama yére ak la ca nekkoon. mu ne ko gisuma ko, man gumba laa di. mu ne ko sama yoon nekku ci. di ko fitnaal di ko fitnaal ba silmaxa ba faatu. fekk yonent yàlla Muusa moo waxoon, ñaanoon suñu borom mu won ko àddina li fi ne nii. maanaam xam nga ñu bari dañ ci àgg ne ba ci tubaab yi suñu borom daa soxor. lu tax kii feebar, lu tax kii cancer, lu tax kii gumbo, lu tax kii ñàkk, lu tax kii damm, lu tax kii tabax bi daanu ci kawam. nga xam ne nit ku amul xel, gëmoo yàlla, da nga naan mën ngaa caa àgg ne suñu borom daa soxor. yontu yàlla Moussa sabab lu mel noonee doon laaj suñu borom lu tax mbir yi demee nii. mu ne ko làqul ca gajj gee nga seetaan, xew-xew bii ma la wax ci la xewee. yontu yàlla Moussa di xool rek ba waaja rey góor ga, rey silmaxa ba. mu yéemu lool. yàlla ne ko Moussa, yaa bëggoon xam àddina ni muy demee lu tax? mu ne ko waaw. mu ne ko waa jooju ñu jël yëreem daa liggéey la woon bàyyi xale bi, war koo fay te fayu ko. lam ko waroon fay nag lu toll noonu moo nekk ca poos ba. comme fayu ko nag, te bu ko fayoon waa ji faatu na, xale bi moo koy donn. ci sama maandute ma wommat xale bi muy dox ba jaar foofa, jël yére ba fekk ca loola dem yoonam. yàlla rek kay yàlla, kenn du yàlla ku dul yàlla. yonent yàlla Moussa ne ko waa góor gi ñu rey lu ci yoonam. mu ne ko Moussa, mu ne ko waaw. mu ne ko góor gi ba muy am bët, amoon kàttan, moo rayoon bàyyi waa ji. da ko rayoon. moo tax ma yebalaat waa ji mu ñëw ray ko. yàlla rek kay yàlla. yàlla rek kay yàlla. yàlla rek mooy yàlla. du juum te du jaawale te soxorul. gëmmul, nelawul, tëlewul, te lu waay def gis ko. kon nañ rafetal mbokk gi njëkkee ci man. maa ngi leen di jéggalu, mënoon naa gën a gudd lii. ñu ngi jéggalu bu baax, di leen baal àq, di leen baalu àq, tey wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.